jom la ban fit la am ban jom la Tigre am digganteem ak laay ko arène nationale Babacar man fii la maa ngi ñëw a dóor ci arène nationale bi mbër mu daw loo dóor góor muy taxaw doo dóor góor mi taxaw Tigre bokk na ci boo ko dóoree lu raw lu canal defam lu triple lay def mais dañoo gis ni say combat yu bëri gis nañ combat tubaab yu bëri combat bi dañu duré te Tigre gis nañ ci ay combat boo seetal si ay combat combat yu bëri bi à l'issue bëri bu métti combat bi ci moo si arène nationale ba koy jaxaw maanaam te dugaar combat bu yàgg moo tax combat bu yàgg man sóoraale ma adversaire bi moo tax maanaam ku lay sóoraale yow Tigre moo tax ñi lay sóoraale moo tax arbitre bi suuf la làmb ji di amee boo dëggalee sa bopp man noq la boo bëree ma daal wax bi seetlu waaw ñu gis ni mais Dougar dayo combat bi fan la toll. dayo combat bi toll man li ma la wax rek Babacar nee naa la amaguma adversaire bi tax moo war a def li may def yi ay leçon la rek ay leçon si ñu war a woon gars yi mais dafa mel ni Dougar dafa mën a xeex wala da ngaa ko ne Tigre wala te gis nañu Dougar saa yu wax rek day mel ni kii minimiser Tigre gis naa la fi ngay wax mais ne koo xamante ni nii la dee Dougar moom nee na ma jël si dugub la jël si li nga doon wax yëpp arène nationale lay leer. Babacar yow leer na la ni reelal yàlla ni man sóoraale wu ma ko arbitre su ñëw mosoo gis ñu ne arbitre su ñëw na Dougar j'attaque je cogne et je gagne. ngay bëri si bis bu am solo loolu jël drapeau bu tuddee ko Moustapha Mbengue yaakaar naa ne ndaaraam bu dee ko cee bëre nga war a jógee Guédiawaye uti arène nationale. préparation ba ñu wàccee combat bi li ma si daj man xam naa ni Tigre daj bu baax soo xoolee sama état de forme xool bu Tigre boo waxal yàlla xam ne li ma daj loolu daj loolu Tigre wallaahi li ma daj daj ci côté ñaata séance la man dama doon man diin laa doon def contact duñ contact musculation bi dañ dara loolu rek laa soxla mais bu ñu ñëwee si li nga xamante ni combat bi nga ñëw bëri naa Dougar jàpp ko si gàllaaj jàpp nañ ko si gàllaaj jàpp nañ ko si gàllaaj xam nga muy def benn koy xaw a tekkaala moom nee na yooyu stratégie yëpp benn boo ñëwee di ko xam waaw bu samay wax nag ay waxam waaw mais Babacar lamb leçon la rek combat bu nekk leçon bi la bindal ngay ñëw rek liir dégg nga ma ne man lamb ju ne ak nu ma koy préparé Babacar man nu ma gan si lamb xëy na maanaam mbir mu ndaw laa si bëri tey lamb bi moo génn mbir mu si bëri sax Babacar man damaa mbokk sama carrière négocié wu ma dama koo tenir fi ma war a téye jaar fi ma war a jaar daj bépp coono ci lamb dajeeg mbër mu ne kon lu Tigre ni moom laay jóg waaw ñi may kontaan ak yow leer na la xajuñu si ñoom. moom it ay ndaanaan lay kontaan parce que yaakaar naa équipe bi mu nekk yaakaar naa bokk na ci équipe yi gën a mag ci lamb Babacar arène nationale bi. arène nationale bi. arène nationale foo teg loolu. arène nationale bi yow borom mbuus mi xam nga ne arène nationale bi suñu arène nationale. foo teg loolu. déggoo ma dama ne la borom mbuus mi. xam nga ne arène nationale bi suñu arène. kan mooy borom mbuus mi. borom mbuus mi sama yaay ju baax la ak sama papa ju baax ma koy sant bu baax a baax di mu gërëmaat dinaa ko mbuus mi gars yi nee nañ bee passé dañ ci def dafa yoroon mbuus lan la. mbuus mi la rek su bis baa dinañ gis mbuus mi. mbuus la rek. mais li la amateur yi mbuus mi rek. Dougar dafa mel ni ngay waxee nii da ngaa dem ba si biir ba combat bi des ay quelques jours nga mel ni da nga doon rectifié li ñu waxaat mel ni comme si combat bi dañ ko commencé am benn taw boo xam ne dara bëgg a passé. man Babacar laa wala li nga doon wax lépp combat bi dafa jege si nga bëgg cee génnaat. Tigre li may def sañu kaa def man tey boo xëyee romb naa la yor sama fas di liggéey wala. loolu bi si xel tiit la rek moo tax ngay liggéey. Babacar man du tiit du liggéey moom mi tiit bu liggéey entraînement day dem tëdd sañ te génn ci mbedd
mais day récupéré professionnel la. professionnel mooy lan Babacar góor du yërëm góor. ñoo ko mën ala adventure. déggoo wala góor bu ñàkk dañee ci moom. da ngay def puudar rek question. nga wax promoteur bi nga xamante ni moo tëgg làmb. non balaa promoteur bi ñoo ñëw nga ñëw si côté mobilisation bi foo si toll. mobilisation Babacar suñuy moyen bopp lañ ci demee amul ku si jàpp ñaari ku si jàpp. mobilisation bi Guédiawaye ba mu daj Mouma Ndiaye si jàpp ak Modou Boussa Ndiaye tout le reste samay moyen bopp la amul kuy taxaw ne maa jàppale di waat ak kañ production kese Babacar combat boo xam ne tey boo calculé li ci dem wallaahi bu jégal bu matul 3 millions ëpp na ko te dara du kenn ku ñëw teg si loxo. léegi ñu bàyyi la nga woote di ko def léegi jaay nga woole sa woote bi woote bi message bi jàlloo ko. message bi Babacar Guédiawaye da ngay soxla autorité mais maanaam boobu li ñuy wax bu aayul dogee aay da ngay soxla promoteur nu mu tudd autorité Guédiawaye si ki nga war a jaar moo lay kale ba la nga ko soxlaa paase la jóg contacté nañu ay nit pour dem ci moom ku si mel ni Oumanga mu jox ñu numéro Omar Mbaye ñu koy woo mu ñuy gololoo man li may wax nëbbu ma ko làkk mu ko su dee li ngeen di def day na mooy boycotté ngeen téye ko Babacar man ragaluma dara sama kanam man 17 combat laa bëri kenn du ñëw ne maa ko xalal yoon mais nit ñi dafa taxaw ngeen war a jàppale mënoo leen taxaw ne Guédiawaye ngeen dëkk ba pare da ngeen di soutenir jeunes yi ñu soxla leen ñu ñuy intercaler bu ñu mënuñoo jot si yéen. léegi war na fi ay nga xam ne. Babacar couverture maladie universelle couverture maladie universelle. waaw Babacar couverture maladie universelle ñu leen di sant baax na rafetlu seen liggéey ngeen wax maanaam benn yoon neexul parce que jël sa alal di ko def ci ay nit dafa métti xam nga ñu leen di encouragé waat bu baax a baax président Ousmane ak lépp lu nga xam ne couverture bi rek ñu ngi ciy yëngu ñu ngi koy ñaanal ñu jëm kanam bu baax a baax di ñaan ñi nga xamante ne nii maanaam bokk nañ ci couverture bi tey suñu borom fi leen jàngoor leen di ñaanal yàlla saafara bañ dellu ci liñ nekkoon ñoom it buñ ci jógee ku ci yàlla dimbali nga amas tuut boo xool moo ko dugalee ci couverture bi xam ne tey ba nga ko soxlaa woon ay nit si def seen doole rek ñu mën laa jàppale yow. mais carte bi di jar 1000 francs 1000 francs yaakaar naa boo ko amee ñu bala njaboot yéen 1000 francs faj ban message ngay lancé waa Guédiawaye. waaw dama koy woon gis nga Babacar ñun dañoo sàggal parce que du coup dañ naan dara dalaguma rek du ma prévenir Babacar yàlla dafa bind wér bind feebar maanaam lii boo ko gisee tey mu am da nga koy teel a dem fagal li ñuy wax rek fagaroo gën faj boo bañee waaw teel a wuti carte bi ëllëg ñaanul ñi kenn nag suñu borom dañ la jàngoro mais doomu aadama buy dund rek suñu borom am na ay ndog-ndog yu ko mën a def mais nag moo tax boo gisee loo xam ne ni carrément jàpp nga ni lu mu gëm rek weesu mooy nga xalaat ni suñu borom fàttal na mën na la def jàngoro kon loolu bokk na si gëm-gëm nga dem teel ko wuti xam nga xool sàrt yi ñuy doxal te respecté ko xam ne léegi jamono bi baax na kenn ñu mag muy ndaw une fois ñu ñaanalaat ñi nga xamante ne suñu borom nekk ak jàngoro ñu ñaanal suñu borom seen bopp bu baax fu may jeexalee mooy nga xam su côté bi am nga war a bàyyi ko nga xam ne mooy waaw baax nga dama woo waa marché bi di wàcc ñaari Mado Sis bàyyi laay waxtaan waa Alba waa Pac Baye Moussa waa magasin Top waa Pac Ibo waa police maa ngi leen di woo waa marché Mame Diar maa ngi leen di woo ñun Sky Ndiaye ñëpp maa ngi leen di woo xam nga waa Le Bon ñëpp marché bi maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ngi jàpp waa marché am nag fii mi ak waa Las aw ma seen fay waa marché am wallaahi wala ati maa ngi leen di ñaanalaat bu baax a baax a baax a baax suñu xam seetaan bañ si moom bu si mel ni wallaahi wala ati